ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind FAT2S TV abonné bul fàttee bës cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am. FAT2S TV une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké. salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi lay delloo nuyoo di yëkkatiwaat ab nuyoo di ko jëmale ci képp koo xam ne yaa ngi seetaan li nga xam te ni moom lañ fas yéene jële fii ci Xelcom di jiital ci nuyoo bi nag ak ziar bi saahibul fadila Cheikh Mamadou Muntaxa di ko ñaanal yàlla sunu borom may ko fanu gudd lool te ànd ak wér waaye noonu lañ koy ñaanalee jullit yëpp waaye di ñaanal sunu yaakaar teeg ëllëg mooy sunu buntu ci Cheikhul Khadim Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou ak mboolem njabootu Serigne Saliou gépp wax dëgg yàlla lii nu gis fii ci Xelcom ren dañuy wax ne saa su nekk day yokk rek ndax ku xam Xelcom xam ne tooli Serigne Saliou la liggéey moo tax Serigne Saliou def ko te jaamu yàlla bu ginnaaw julli bu jàllee ak yeneen ya ca topp liggéey moo ci topp kon bu Serigne bi wéyalee loolu ñu koy ñaanal mu yàgg koo defee loolu nag saa su nekk mu di ko woote nag mbokki taalib bi di ñëw waaye xam nañ ne ñi ëpp ci mbooloo mi ay ndaw la ñu doon loolu day gën a féddali rek dëppoo gi nga xam ne sunu borom dëppale na ko sunu yaakaar tekkal ak Serigne Saliou ak ndaw ñi boo duggee fii ci tool yi xàmmetoo kenn boo leen fekkoon fa ñu nekk nga gisaat leen tey yaakaar naa ne boo dut ñoo jaxasool dëgg-dëgg mën nga leen bañ a xàmme ndax melokaan wi ñu mel ak yéene ji ñu am ak pas-pas bi ñu am ak taxawaay bi nga xam ne moom lañ ko am ci liggéey bi daan na wax ne képp koo xam te ni sunu borom boole na ma ak yow moom Serigne Saliou lu ne la nit di jàngal ba mu des jaamu yàlla ak liggéey te loolu yaakaar naa ne saa su nekk nit ñi di ci teg seen bët képp ku taxaw moom waxuma la sax ku jaar ci loxoom waaye ku ko bëgg rek wala nga di ko roy rek dana la xirtal ci jaamu yàlla waaye dana la xirtal tamit ci liggéey loolu bokk na ci sababu tax ñu taxaw fii mbooloo mi wax dëgg yàlla kenn mënu ko xayma ñi jàpp nañ ne tey mën na fee yem ci wàllu liggéey bi wala suba loolu nag du gan ci Xelcom moom dafa dem ba léegi nit ñi dañ ko ëpp doole di nga xam ne moom la ñu sëriñ bi sas dañoo dem ba dañ ko ëpp doole ci taxawaayu nit ñi ci pas-pas bi ak li nga xam ne tamit mooy seen taxawaay wax dëgg yàlla mbooloo moom macha allah rabbi macha allah. liggéeyal yàlla moo mel noonu lu am solo nga laaj bi mooy ñi ci ëpp ci ñoom xamuñu Serigne Saliou ci saayir waaye sunu borom day koo xam ne boo ko liggéeyalee moom mi nga xam ne mooy xam lii ñëw ak lu ñëwagul xam li weesu te ñenn ñi di ko fàtte wala fekkewuñ ko loolu dalul suñu borom soo liggéeyee ko toll ne sunu borom nag su lay fay moom mooy xool na mu gënee ca nam la koy fayee rek mu defe ko noonu waaye jëmm yi nga xamante ni tey ñu ëpp ci mbooloo mi tey jii yàlla seede nañ li nga wax rek xamuñu kan mooy Serigne bi ci saayir waaye wuute wuñu ak ñi dëkkoon ak Serigne bi guddi ak bëccëg di nekk ak ñoom te kon day wane ne kenn ku ci nekk daal booy defal te yàlla tax sooy liggéeyal sa borom Serigne Saliou dafa liggéeyal boromam bokk ci li mu ko fayee mooy jaam ñi te jaami yàlla yi ñoo gënal yàlla ci li mu bind rawatina nag ndaw ñi kenn ku ne xam na ne jamono muy fii ci réewi Afrique yi wala Europe foo mën a dem ci àdduna bi ndaw ñi ñoom la ñuy privilégié parce que ñoom ñooy liggéey ñoom ñooy doon mag ëllëg kon nag bu yàlla joxee ndaw ñi Serigne Saliou kon day mel ne jox na ko jamono te loolu yàgg nañ ko woowee borom jamono ba mu fi jógee léegi mu def fukki at ak nangam te saa su nekk nit ñi di ko gën a bëgg saa su nekk nit ñi di ko gën a sopp saa su nekk nit ñi di ko gën a liggéeyal fii képp kuy ñëw waxuma la sa jëmm de waaye sa alal sax du ci des waaw da ngay bàyyi say yitte bàyyi say soxla bàyyi sa kër bàyyi say lal bàyyi sa lépp boo ñëwee fii maanaam mbégte mi ngay àndal démb rek am na ko ma wax ne ma Xelcom bu ma sañoon guddi gi amul ay groupe amul dara nañ leen dem te noonu rek waaw su boobaa noonu mooy dàq daal ñu bañ ko moderniser kon nag bu ndee ba yëg-yëg boobu nit ñi di ko am kon xam ne liggéey yàlla rek moo am solo kon nañu ñaan yàlla daal yàlla fayal ñu Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax a baax waaw gën a góorgóorlu rek yàlla dañoo boole ñu nekk benn te doomu aadama bala nga koy mën a xam ci li mu nekk wala ngay mën a ànd ak moom ci li mu nekk day fekk nga jege ko nun moom loolu yàlla dañu ciy dimbale ngir jëmmi Serigne Saliou ndax nun lu nu am Serigne Saliou la yàlla dimbale nunu moo ñu tudd ñu boppam yar nu ba lépp lu ñuy gis di ko naw ci ñun Serigne Saliou moo ko ci def nu gisoon tamit ci diir bu gàtt bi ñu nekk ak moom ci saayir ni mu fenk woon ndaw waaye ni mu fenkoon doomu aadama dañu manière générale kon ñun jaadu na ñun bu ñu bokkee ci ñaari wàll yi muy diggante Cheikh Mamadou Lamine kenn ku ne xam na ne ak oyofam moom it kenn ku ne xam na ak bëggam taalibe yi wëlbati ko duggaat ci biir kër Serigne Saliou kon suñu dee tudd naan dañoo jege ndaw ñi loolu dañ ciy sant yàlla bu baax li ma leen di ñaax nag
mooy ñu xam seen bopp. nit du gëm boppam soo gëmee sa bopp da ngay xeeb sa morom waaye da ngay xam sa bopp nag weesuwut xam ne lu yàlla bind yaa ko ci gënal rawatina ngay ab jullit rawatina ngay ab taalibe kon am na loo xam te ni kenn wuru cee dégg ab jullit rawatina ab taalibe waaye rawatina koo xam ne da ngay mbubboo ne wala ngay tudd ne bëgg nga Serigne Saliou te loolu dara jiituwu ci nangoo jaamu yàlla nangoo liggéey tey dimbalante tey labirante loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom loolu daal laay message bu may lancé ci ndaw yëpp xam naa ne yéen a ngi ci waaye ngeen gën a góorgóorlu lu baax te xam ne fii ngeen toll fi leen saytaane soxlaa waaye su ngeen saxoog yu mel nii rek yàlla dina leen ci musal te lépp loo xam te ni seen bëgg-bëgg la sunu borom dana ci defal ay tawfeex ci barkeb waxtu bis fii ñu nekk ci barkeb liggéey bi ñu nekk ci barkeb sëriñ bi. ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind FAT2S TV abonné bul fàttee bës cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am FAT2S TV une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké.